auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam. Yéen mbokki julliti maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu àq te di leen bal àq di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Basiiru yàlla na fi yàgg te wér. Tey nag dañoo dalaloon waa daaray Sahadatou Tulaab ñu andil ñu tomb bu am solo muy xam-xam ak njariñal xam-xam. waaye bala ñoo dugg ci waxtaan wi nag dañuy jox soxnay daara ji nuyoo ba pare soxna Jee Jong bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. yéen mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare leen baalu àq te leen balu àq di ñaan Seex Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. yéen mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. yéen mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu ngeen ñu nuyu ñu dugg ci waxtaan wi nag muy xam-xam ak njariñal xam-xam. soxna Jee Jong ñu ngi lay laaj lan la yàlla wax ci xam-xam ak njariñal xam-xam. jërëjëf si laaj bu am solo boobu nga ma laaj. qaala ta'aala hal yastawi allaziina ya'lamuuna wallaziina laa ya'lamuuna. suñu borom dafa wax si aay bi ñi xam ak ñi xamul duñu mës a yem. jàng am na solo lool. suñu borom waxaat na si beneen aay boo leen xamul laaj leen borom xam-xam. wax suñu borom nii li koy leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare te di ko jàngale. jërëjëf ci tontu bu am solo boobu nga ma tontu. soxna Buri Juuf ñu ngi lay laaj lan la Sëriñ Tuubaa wax ci xam-xam ak njariñal xam-xam. jërëjëf soxna Ndeye Kane ci laaj am solo ba nga ma laaj xaal Seexul Xadiim radiyallaahu anhu Sëriñ Tuubaa nee na yaa sibyaanu yéen ndaw ñi laa tastaqiloo bu leen soxlawoo xanil hudaa luutag njub way bi xulloo bi ak xam-xam astaqiloo na ngeen soxlawoo fa astaqiloo na ngeen soxlawoo bil hifsi ci mokkal watilaawa ak jàng watani bu da ngeen maytandiku maa jaa sa si xaawa palaasi bon si naa xam ne nee na ki amul ndey ak baay nekkul jirim ki nekk jirim mooy ki nga xam ne amut ab yar ak i teggin. jërëjëf ci tontu bu am yar ak i teggin bi nga ma tontu. soxna Ndey Buso Géy ñu ngi lay laaj lan la Sëriñ Tuubaa wax ci xam-xam ak njariñal xam. qaala Seexul Xadiim radiyallaahu anhu yaa ma'shara subaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman alal amali. Sëriñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi boo leen ragalee gàcce ëllëg dee leen jàng balaa ngeen a jëf. jërëjëf yow ci tontu bu am solo boobu nga ma tontu. soxna Bintu Fay ñu ngi lay laaj lan lay Sëriñ Tuubaa wax ci xasida ak xam-xam ak njariñal xam-xam. jërëjëf si laaj bu am solo bi nga ma laaj. Sëriñ Tuubaa nee na bari xam-xam te àndut ak yar ak i teggin musiba rek lay jural borom. jërëjëf ci leeral bu am solo bi ngeen ñu leeral di xam-xam ak njariñal xam-xam te lii yey firndeel ne xam-xam am na solo lool ndax sëriñ bi moo ngi wax ci xasida kun kaatiman xaala Seexul Xadiim radiyallaahu anhu auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa kun na nga nekk kaatiman di nëbbu li dul saglor wal bu saa ak coono yi tanal danga am xasdan ak jublu wataxalul jiire te danga sut sag maas yaa mu taxallim yow mi sàkku xam-xam laata ku sari sakwa bul bëri ñàmbat fa kun na nga nekk mu tajalli dan di aji nëbbu xaataata sinnu naasa ba nit ñi njort ne annaka mun xam yow ku ñu xeewalal nga fal xil mu xam-xam laa yoxtaa dees ko jox li may yex saata waa ku regal ab xiif bal kay rabbuna suñ boroom abdan ab jaamam sabuuran bu muñ ilhimu moom la koy jox dawim nanga sax alaa dar sil xulóom ci li soob xam-xam bii mu taalixan di ko jàng yaa way xatam sin yërëm naa cam si nga xam ne ya sa jam-jamu day jommi-jommi li tawaa ngir xiif laa tastaqil bul soxlawoo bir risqi ca wërsëg isra bul waraa ngir boroom mbindeefi mutakafilun moo yor risqal lazi wërsëgu ki nga xam ne la yata'allamu day sàkko xam-xam wax sa nanga ragal li ilaahi yàlla mutaxaafisan di wattu li diinihi ñeel diineem ja is ndax laa yanaalul ilma du am xam-xam xaasin moykat mujrim ak kàccoor naa il na nga sori kawaaxi ba jànq ji wal xawaani ak jéeg ji waxtasil na nga leen sori in taddunu min ha soo leen jegee min ridan ci seen alkande yooyu laa tas la mu doo ca mucc
laa tastari bul jënde duniyaa sa àdduna bil uxra sak àllaaxira yaa fataa yow xale bi man baax anuuran ku jaay sak leer bit du jaay jëndee ko lëndëm fa sa yandamu dinga ko réccu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu